Assalamualaikum, maa ngi tudd Khoudia Gueye nekk éducatrice à la petite enfance nekk tamit directrice club des jeunes volontaires humanistes tey waa Kër Rose ñoo ñëwoon fii Kër Rose nekk association collectif des volontaires humanistes ànd ak ay responsables lu si mel ni Fatou Mbacké Ngom nekk trésorière Mame Binta Mbaye nekk tamit adjoint pédagogique ma ànd seeg Ndiémé Gueye nekk animatrice au sein de l' association maanaam tout ce qui est petite enfance mën naa ne si loxo lañ ko teg. si biir loolu tamit mën naa ne Kër Rose dafa yëngu si lu mel ni 9 domaines d' action mais li si ëpp loo faral di gis moo nekk santé bi prévention petite enfance éducation ak environnement. si biir loolu tamit mu composé wu un président mu nekk monsieur Ibrahima Mbati, un secrétaire général Lamine Sall, un trésorier bu nekk Ndane Thiam, ñu am tamit cellule pédagogique ak des animateurs en plus tamit les bàjjan. On a des bàjjan maanaam des femmes volontaires yi nga xamante ne nii au sein de l' association dañuy gis ni dafa am benn club bi dafa composé wu de 6 ans mën naa ne ba 18 ans de 18 ans à 35 ans et plus. si biir loolu mu nekk si différentes régions maanaam nekk na si fi mu toll nii si niveau national la jëm ndax parce que ñu ngi commencé di am ay points focaux au niveau des régions amagum na 9 points focaux. si biir loolu tamit ñu am ay xale yi nga xamante ne ni dañ leen di defal ay suivi scolaire tous les mercredis et tous les samedis de 16h à 18h mën naa ne pour xale yi intégré si dafa yomb fulaar ngay jënd adhésion ak accord parental bi. maa ngi tudd Binta Mbaye nekk adjoint péda au CVH Kër Rose aussi nekk fa membre responsable. Kër Rose nag biñ ko créé yàgg na comme ni ko Khoudia waxee tey ñun les femmes de Kër Rose dañoo engagé wu créé comme ñëpp suñu journée internationale de la femme fan lañ koy defee ñu ngi koy defee nag au siège Kër Rose muy jardin Fatoumata Ka. Donc le 8 mars nekk une journée d'action, de sensibilisation mais aussi de mobilisation dédiée à la lutte contre les droits de la femme, mais aussi la promotion de l'égalité et l'injustice entre les hommes et les femmes. ci kaw loolu tamit dina tax ñu promouvoir li nga xamante ne la participation massive des femmes dans la vie sociale, dans la vie politique, mais aussi dans la vie économique. ci kaw loolu ci la ñu waxtaan ci suñu biir ñu ni gis nañ ni kat ñàngum jigéen sooxe na fi nga xam ni mooy dans la région de Diourbel, surtout communes yi nga xamante ni nekk na dans les communes les plus reculées de la région, lu ci mel ni ay Patar, Ndindi, mais aussi lu ci mel ni ay Ndulo. yooyu yëpp bi ñu defee suñu ay njàngat ak suñuy études ñu gis ni kat wax nañoo jóg ñun en tant que des organisations de société civile ñu xeex si ñu def si suñu loxo def si tamit suñu kàttan ak lu ñu mën ñu xeex à ce que xale yu jigéen yooyu dem jàngi ñu des ci l'école yi. ci kaw loolu tamit moom la ñu jëlee thème comme thème ñu ni nag dañuy xeex contre la non scolarisation des filles. loolu moom mooy thème bi nga xamante ni moom lañ war a développer suba ci 8 mars bi ki ko war a animer nag nekk Tata Penda moom moo ko war a animer suba incha allah au niveau CVH Kër Rose. donc ñu ngi woo femmes yëpp képp kuy jigéen yaa ngi ci biir képp kuy femme engagée yaa ngi ci biir képp kuy femme bu nga xamante ni takku nga pour jug xeex njàngum xale yi ñu ngi lay woo ci journée boobu ñu war a organiser ñun waa Kër Rose ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. maa ngi tudd Fatou Mbacké Ngom nekk agent de santé communautaire nekk trésorière ci club CVH Kër Rose, chargé tamit de tout ce qui est image maanaam yi nga xamante ne mooy fulaar yi ak tenue yi nga xamante ne moom la xale yi di sol ci biir club bi di jaajëfal ñëpp nag maa ngi woo ñëpp ci sunu journée bi nga xamante ne jigéen ñi ñoo tax ñu di ko woote rawatina ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi te ku xam Kër Rose xam ne day xeexal li nga xamante ne mooy askan bi ci jigéen ñu ndax xale yu ndaw yi te comme dañuy xeex non scolarisation des filles kon dañuy woo ñëpp yaay yi ak papa yi pour ñu ñëw jàppale ñu ci li nga xamante ni moom la ñuy xeex ndax ku ne góor ku ne war ngaa mën a wax jigéen te fu góor jàngee ba am ay diplôme am yaakaar naa ni jigéen war na faa mën a jàngee ba am ay diplôme am bu ko defee kër gi mën a neex loolu moo tax ñuy xeex saa su ne pour jigéen ñi am seen
partie ci biir école bi. asalaamaaleykum maa ngi tudd Ndiéma Gueye nekk élève en classe de terminale nekk animatrice au niveau du club jeune volontaire humaniste Kër Rose. comme ni ko sama tata yi ma àndal waxee ñu ñëw di célébrer journée mondiale de la femme mu nekk le 8 mars di si woo bépp jigéen bépp élève surtout nga nekk jeune fille ndax jigéen bu nekk yelloo na jàng bu baax ak jàng boo xam ne jàng de qualité la pour ñu mën a am suñuy diplôme ëllëg mën a yor suñuy waajur surtout nag ñuy xeex non scolarisation des jeunes filles ndax dañoo seetlu que ni la plupart des villages ñoom seen jàng jigéen dafa xaw suuxee ñu ko doon xeex nag ci ay fan yee passé di def lu mel ni la sensibilisation et les causeries et VAD donc en grosso modo c'est ça di woo ñëpp suñuy yaay yeeg suñuy maam yi ñëpp si suñu journée bi ñu ñëw dooleel ñu jàngum jigéen am na solo comme bu góor ni mu amee solo. jërëjëf comme ni ko sama naataango yi waxee kàddu yi am na solo macha allah ndax parce que message yi nga xamante ne nii véhiculé nañ ko yaakaar naa ne message yi si ëpp njëriñ moo nekk Kër Rose lan mooy njëriñam ci biir askan wi war nañ koo xam beneen bi ci des moo nekk journée bi nga xamante ne ni ñu ngi koy waajal suba ñëw nañ ci leeral ko wax ne jigéen ñëpp lañ ko jagleel muy mag di ndaw kon ñu ngi siy woo bépp képp nga xamante ni femme leader la nga femme engagée di xeex ci développement ñu ngi lay woo ci suñu journée suba bi nga teewee ko ndax xëy na am na solo lool ndax tey fii ñu toll ñun Njaaréem bu ñu seetloo ñàkkum jàng jigéen ñi dafa sooxee ba mu ëpp kon yoon la ñun en tant que ndaw en tant que association ñu jóg xeex li nga xamante ne nii moo nekk non scolarisation des jeunes filles fi may tëjee nag di gërëm ñi nga xamante ne nii moo ñu invité mu nekk Baol Time beneen bi ki des tamit di gërëm tamit parents yi surtout ça ndax parce que yëkkati sa doom jox la gëstuwut kooku war nga koo gërëm di gërëm tamit responsable CVH jëlee ko ci le président ba ci suuf di gërëm ñëpp mention spéciale surtout jigéenu Kër Rose merci beaucoup.